ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñiy siiw seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. plante de la semaine nag chaque semaine ñu ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga bio di tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar mu ñëwal ñu ci benn plante moom day am ci réew mi mu wax ñu njariñ yi mu am ci wàllum wér-gu-yaram pour nit ñi gën ko mën xam nuñ koy utiliser ak ci yan jafe-jafe yéen lañ ko war a utiliser. professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar tey dañoo bëgg nga ñëwoon ñu ci garab gi nga xam ne moom la ñuy wax nduur waaw moom mooy lan ak yan njariñ la am ci wàllum faj. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziare di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre fu ñu toll ci émission bi donc ñu ñëwoon ci plante de la semaine garab bu ñuy wax nduur muy la Cassia tora mooy nom scientifique bi nduur moom mooy doomu ndayu mbante par exemple defe naa boo demee ci xam nga mbante boo demee ci dëkk àll yi du ci bëri ci côté même Dakar gii sax ci wetu kër yi lay sax nduur tamit noonu lay mel foofu lay sax en général day bari da nga koy gis day bari nii moom it xam naa ni jamono ji di bari ki dem dama génn ci jàkka ji rek sama romb mu bari foofu rek sama xel dem ci nawet bi ma ne waa nawet ma ne nañ ci waxtaan garab gu xaw a gàtt la ni bu ndaw comme bante rek lay toll parfois donc mooy bu bëri njariñ parce que am na ay vitamine am na vitamine C am na vitamine A am na potassium am na magnésium am na calcium am na vitamine C ak ay flavonoïdes ak yu demee noonu donc buñ ñëwee ci xob yi surtout xob yi baax na ci lu mel ni ay taab nit ki bu amee ay taab jël xob yi dëbb ko comme ni ñuy def bëjëk di ko ci taf mën na koy aspirer lu baax day gaaw a ñor donc baax na ci ay taab baax na aussi ci les maladies dermatose maanaam lépp loo xam ne ci wàllu yaram la ci wàllu ay feebaru der moom baax na ci tamit surtout xawam yooyu bu fekkente ni nag moom li bala ñuy jàll dafa xaw a toxique tamit foog ñu leeral ko dafa am doole donc nduur boobu sax séeréer yi am nañu ko def mbuum di ko def cere ci seen cere yi waaw di ko def cere yi mbuum di ko togg comme ni ñuy toggee mbuum sab-sab bi mais en général ñi koy togg nag ñu bëri ñu ko xam buñ ko baxalee ndox mu njëkk mi dañ koy tuur wàññi doos waaw doo koy am na ñoom koy kii ñaari yoon sax tuur ndox moomu doo koy mën a togg doo koy jël togg ko donc bu ko defee pour wàññi def pour wane ne dafa xaw a toxique aussi donc loolu aussi baax na ci parce que en général ñi koy utiliser dañuy wax ni 10 rek 10 ba 16 xob baax na ci pour 1 litre d'eau te gis nga ni xob yi dafa xaw a ndaw donc 10 ba 16 xob donc du bariwul mais baax na pour 1 litre d'eau nga def ko infusion di ko naan donc parce que dafa xaw a toxique même doom yi aussi à peu près daal juróom-ñaari xob ci litre ndox waaw à peu près waaw mi noonu donc noonu lay demee donc bu ko defee moom baax na ci wàllu ay comme li ñuy wax ay ictère ak yu demee noonu maanaam bët yu jaune ak yu demee noonu nga xam ne wala bu nit ki wala ay fièvre jaune wala pays ak yu demee noonu moom genre yooyu baax na ci trop ak lu demee hépatite parce que defe naa am na dëkk yoo xam ne moom la ñuy fajee hépatite aussi hépatite yëpp wala hépatite yëpp surtout B bi donc nduur boobu lañ koy fajee am na ci ñoo xamante ni ay rhumatisme mooy tànk yu métti ak yu demee noonu dañ ko ci fajee mooy xob yi quoi bu dee wàllu góom aussi comme ni ma waxee woon sànq ci taab yi bu dee góom tamit baax na ci maanaam boo ko defee comme ni ñuy def bëjëk rek di ko ci taf noonu xob bi dëbb ko mu nekk pat xob bu tooy bi nag quoi nga dëbb ko ci waa di baax na ci bu fekkee tamit ci wàllu foie trouble foie bu fekkee foie bi am na problème luy demee noonu foie bi ak rein bi mën na ko saafara mi ñoo xam sax dem nañ ba ni bu fekkente ni xam nga hépatite defoon nañ ci vidéo hépatite waxoon nañ ni am na phase bi muy toll bu demee ba hépatite bi laal foie bi day nekk dootul nekk hépatite dootul tudd hépatite mais cirrhose lay tudd foofu moom bu fa egsee maanaam li may faral di wax rek xaar yàlla moo fi des donc tradipraticien bu koy song boobu moytuwul ci am ndam mais nag waxoon nañ ko ni moom it seen yoon jéngu rek waaw léegi nag ay bu eggee cirrhose garab yi ñuy waxtaan tamit baax na ci daal maanaam di ko calmer mooy nduur bi waaw mën na koy calmer ak yu demee noonu
donc loolu tamit da ciy baax di tamit bu fekkee ci wàllu insomnie maanaam nga xamante ni da ngay tëdd doo mën a nelaw wala nelaw yi du réglé tamit boo amee nduur boobu tamit xob yi di ko naan baax na ci les kii bu fekkee da nga am infection de la peau mooy waxoon nañ ko sànq ci wàllu der lépp loo xam ne wàllu góom la ak yu demee noonu ay heure waaw picc yu demee noonu moom it baax na ci bu fekkee jaare la mooy biir bi daw aussi ci amee jaare bu amee xob yi di ko def infusion di ko naan yàlla mën na ko arrêté bu fekkee dafa am cécité nocturne maanaam koo xam ne bu timis xasee jot exemple dootul gis bi dootul leer donc su amee garab boobu di ko naan yàlla mën na dem ba teggil ko lu demee noonu donc loolu tamit da koy saafara bu fekkee ulcère la tamit mooy estomac tamit ñu ko amee bu ñu koy jël yàlla mën na leen ci defal saafara bu fekkee tamit la dysenterie amibienne la mooy biiru taññi donc tamit nit ki bu ko amee buy jël xobu nduur boobu tamit baax na ci donc bu fekkee ay vertige la koo xam day miir lu bari nii tamit buy jël xobu nduur bi yàlla mën a dem ba saafara ko ci loolu tamit bu fekkee des règles douloureuses nga xam ne buy gis règle jigéen joo xam ne buy gis mbaax day metti donc bu amee xobu nduur boobu di ko def infusion di ko naan waaw mën na dem ba nga xamante ni dina wér bu fekkee ku amee sinusite la bu amee sinusite su jëlee nduur bi wala ko xobi lingom moom it di ko suuroo yàlla mën na ko saafara nañ ko partagé Iran Ndaw moom nee na sinusite bi moom nee na fajatu ko sax nee na léegi da ko bàyyi noonu rek da ko bàyyi faj ba sonn wérul leen non Iran moom moo ko fajatul rek loolu loolu de ñu koy ziar donc noonu waaw ñu koy ziar di ko ñaanal wér ko baax la macha allah bu fekkente ni tamit ci wàllu bët lu mel ni wànnent moom it baax na ci bu amee doom yi baxal ko noonu di ko sël moo baax na ci bu amee lu met ay 20 grammes rek baxal ko di ko sël moo bu amee grain yi tamit doom yooyu baxal ko moom it di ko naan baax na ci li ñuy wax tuberculose feebaru sëqat yooyu ba tey la même chose baax na ci hépatite comme xob ni ñu ko waxee woon ci xob yi doom yi baax na ci bu fekkee reen bi la tamit nga am reen yu bees yi boole ko jus de citron moom it baax na ci ay lu mel ni sofe ak lu mel ni ay taab ak yu demee noonu bu fekkee tamit reen bi tamit baax na ci li ñuy wax règle douloureuse mooy comme ni ko xob yi ni ñu ko waxee woon ci xob yi baax na aussi ci wàccee fièvre aussi maanaam koo xam ne yaram bi dee tàng su amee reen bi di ko baxal di ko daan aussi yàlla mën na ko ci saafara donc yooyu daal bëri na yoo xamante ni nduur da koy saafara macha allah moom waaw ndaw la waaye am na njariñ mais li ci neex sax moo comme li ma ko waxee rek fi ne boo demoon fu mel ne ay ngaay ak pir ak Tiwaawan yooyu garab yooyu nga romb ci àll bi booy dem Tiwaawan nii te mu nekk ci booru kii bi tali bi waaw xëy na yooyu yu ci bëri foofu lay sax yu bëri noonu mooy nduur waaw donc gis nga tey xaw mel ne naanaa des fois waa kay waa xaw a kii nii tuuti donc en général taille bi nii lay toll parfois jëm mën na xaw a njool tuuti jëm ba 1 mètre 2 mètres mais lu ci bëri day gàtt tuuti waaw donc loolu mooy nduur moom macha allah nduur bari na njëriñ jafewul a am mais gis nga garab gu ñu jege gis nga liñ koy ni ko nit ñi di rombee daal di ko ñàkk a fay donc mu ngi noonu yàlla daal daa yéeme day fekk dara lu amal njëriñ ñëw teg ko sa wet nii bu jege la waaw dafa am sama benn xarit loolu la ma wax ne dafa am benn garab boo xamante ni ñoom dañ koy romb nii duñ ko faale un jour daal ñuy liggéey ak chinois yi mais chinois yi saa bu ñëwee moom da ci dagg lekk ñuy xool chinois yi naan kii dama dof daa xam njëriñ bi tax daa xam lan la rek daa xam lan la waaw ñoom dañ koy romb xamuñ sax garab yi nu mu tudd ñoom ndeysaan xoolal lool rek gis nga donc xoolal lool garab bu nekk sa xam nga sa nu mu tudd waaw nit ko ci bay xam njëriñ waaw moom saa bu ñëwee dagg da ci dagg kii lekk da koo xam waaye ñoo xam garab quoi dañ ko war a laaj nag dañ ko war a enquête souvent dañ ko war a enquête waaw c'est vrai de donc noonu lay demee toujours mais moom non scientifique bi boo ko teewloo soo ko baaxee nit ñi pour ñu ko Cassia tora Toora waaw Cassia Toora Cassia tora mooy non scientifique mooy gën a yomb foo ko wéree moom ci Google di nga gis garab gi waaw kon professeur ñu ngi lay remercier di jox ñi ñuy suivre rendez-vous ci Plantes de la semaine ba semaine prochaine merci jërëjëf incha allah vidéo bii di ñëw nag dinañ waxtaan ci vitamine wala ba fruit fruit dinañ ci vitamine ci bële stop
waaw mais bii di ñëw fruit bi nga xam ne mooy fruit de la passion moom la ñu fas yéene waxtaane incha allah kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah